jaa ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni si yéenay safoo di topp seen chaîne bi di Rewmi Net naqar ak tiis moo daal di wàcc ci kaw sénégalais yi rawatina ñi nekk ci réseau social bi lee di TikTok muy génnum àdduna kile di Eva Séduction mu nekkoon ku ñu ràññee lool ci TikTok ci ab jaayum produit bu mu daan amal ci boobule réseau Eva Séduction ñu gën ko xamee ci jaayum produit ci réseau TikTok bi lee moo daal di génn àdduna niki tey ji lee ci suba ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot taataan li ni mel nag ñoo ko xamle bari na lool ba tax mu daal di rek yóbbu ci ñu ko jóge lool maanaam proche ami ak abonné ci ab douleur maanaam mettitu xol Eva Séduction bokkoon ci ñu génn célèbre ci TikTok bi lee fii ci réewum Sénégal ginnaaw ay vidéo ñeel jaayum produit moom lee di Eva Séduction jotoon na am benn réseau bu fidèle lool ci TikTok bi lee li ko may rek du dara dul personnalité ak audace bi nga xamante ni si amoon na ko ci kaw information yi jot a am Eva Séduction aurait succombé à une maladie qui s'est déclarée récemment mais dont les détails n'ont pas été rendus publics génnum àddunam gile daat nay bàyyi benn vide ci milieu influenceurs yi lee waaye itam rawatina ñi nga xamante ni si ñoo ko jóge woon lool muy ay client wam ba tey jii may wax ak yéen feebar bi nga xamante ni si rek moo daal di jur lu ne mel maanaam moo daal di yóbbu Eva Séduction kenn xamle wu ko ca noone faatu kile di Eva Séduction moo ngi am quelques mois ginnaaw bu influenceuse bile di Mamy Cobra annoncé woon son retrait de TikTok ngir concentré wu lu ñeel ci wàllum activité professionnelle am mu nekkoon naqar ak tiis bi nga xamante ni si dal na ci kaw Sénégalais yi rawatina ci milieu influenceurs yi ñu andiloon leen ko fii ci Rewmi Net doon ko partager ak yéen di ko ñaanal rek fu mu jëm gënal ko fu mu jugee toute l'équipe de Rewmi Net di ko jaal famille am ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko jóge lool di leen jox dig daje ba beneen yoon waaye tamit beneen xibaar di leen wax saa su ne rek ngeen daal di abonné partager like ngir mën noo dellool jaajëf. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع